ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme bu rajo Xassida online Touba Monde bi ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makarimal Akhlaq ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalay altine jàpp ba ajjuma ci bu juróom-ñetti waxtu jotee kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makarimal Akhlaq ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil. والمسلمات باجتهادهم تقام ولجميع العلماء حاملين ولجميع العابدين المخلصين ولجميع المخلصين زاهدين ولجميع الزاهدين ناسين ولجميع الناسين صادقين ولجميع الصادقين فائزين وامنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة وجعلهم بنا هدى وخيرا وكفهم منا أذى وديا تفضلا ونقصان وأبلنا مكارم الأخلاق ما ذاك بلا سقاق ويزدي لنا يوقر الكبير ويجعل كبيرنا يهين للصغير وجعل قلوبنا التوادد بلا تنازل ولا تحاسد ولا تحاسد ولا تدابر ولا تقابل ولا تنافر حتى نسير المسلمين خاسرين ومؤمنين مخلصين سالمين. yéen a ngi déglu rajo Xassida online Touba Monde bi. a'uzubillah bismillah inna waliyallah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñu ñuy déglu ci Touba Monde bi ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano ci studio Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké ibn Cheikh Mouhamadou Bassir. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ci seen émission bi ñu tudde Makarimal Akhlaq di waxtaan woo xam ne dina leen koy defal bis bu ne di tàmbale altine ba ajjuma te leen koy defal di seen mbokkum taalib Ibrahima Khalil di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Sidi Mokhtar Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarale gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall seq ko ak natt moom Serigne Ibrahima Ndiaye nekk ci Touba Janwa. sun waxtaanu tey bëgg leen indil waxtaan woo xam ne ñu ngi ko seq ak sunu sëriñ sunu mbokk taalibe di sëriñ Mbacké Abdourahmane kenn ku ne xam ko ci pastéefam kenn ku ne xam ko ci ak mën a leeralam kenn ku ne xam ko ci waxam ju bari njëriñ ci jullit yi. sunu waxtaanu tey incha allah
mi ngi war a jëm ci wàllu nosu muy ànd nekk benn lépp lu ñuy def itam nu jaarale ko ci yoon woo xam ne wu leer lay doon nu jaarale ko ci yoon woo xam ne itam wu nosu lay doon li war a jiitu la ca war a topp ca ci biir waxtaan yi dina ci leeral njëriñal nosu waaye itam dina ci leeral lor yi nga xam ne moo nekk ci ñàkku nosu ci biir waxtaan itam dina ci leeral mboolem loo xam ne dafa aju ci yoon wi mu wax ne jubloo wax gi mooy bu fekkee ne nosu na nañ ko bëgg ñu yokk ko bu fekkee itam am na luñ ci war a defaraatam ñu gën koo defar xam ne yoon wi lépp lu mu gën a nosu rek taalibe yi gën cee jariñu guddoog waxtaan wi ak solo si nga xam ne itam waxtaan wi am na ko moo tax ñu bëgg koo def ñaari xaaj bu njëkk bi incha allah mooy doon waxtaanu tey wi muy tomb bu njëkk bi tomb ñaareel bi incha allah ëllëg ci waxtu wi dina leen ko indil kon képp koo xam ne déglu nga waxtaanu tey wi na nga xam ne mooy émission bi nga xam ne moo jëkk ci wàllu nosu na nga fexe incha allah ba dégluwaat ñaareel émission bi nga xam ne moom lañ ci toftal te mooy motte li jëm ci wàllu nosu te Serigne Mbacke Abdourahmane war noo defaral waxtaan wi ngir bañu guddal nu jox Serigne Mbacke Abdourahmane mu nuyoo bu nuyoo ba noppi incha allah dugg nag ci dëgg-dëgg lan mooy waxtaan wi kon Serigne Mbacke Abdourahmane yaa ngi ci rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacke émission Mouhamadul Basir ci seen émission bi ñu tuddee Makarimal Akhlaq. Makarimal Akhlaq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ta'ala wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajma'in. Mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di jagleel ak nuyoo kilifa yi nga xam ne ñoom la barab bi nekk seen loxo. jërëjëf Serigne Mbacke Abdourahmane ginnaaw bi nga nuyoo ba noppi sunu njëlbeen ak laaj moo di gannaaw noonu sunu lépp ci diine la tënku sunu lépp ci diine moo koy àtte diine ci lan la ko sunu boroom tëral. diine ji ci nosu la tënk ñu seetloo diine li ci ëpp solo mooy wet gi ci jëm ci wàllu jaamu yàlla mooy li ñu tuddee an-nizaamul ibaadi yi te yi ci ëpp solo di ponk lislaam yi doy nañu xame ca ne lislaam soxal na wala bokk soxal na ko lool ak nosu. booy delloo ci ponk lislaam yi rek da nga gis ne bari na lu muy woote ci nosu di ca joxe loo xam ne bu nosu amul du ko def. bu ñuy tàmbali misaal mën nañu tàmbalee ci julli ponk bi gën a rëy ci ponk lislaam yi ginnaaw bu nit ki duggee ci diine julli mën nañoo gis ne lépp ak nosu la. fu nosu amut wala bàyyiwuñ ko xel la ñuy séenu ci julli duñ ko am. dalil biñ ci joxe mooy ana lu tax ñu wax ne jullik mbooloo gëne na jullik kenn 20 fukki yoon ak juróom-ñaar te boo ko seetloo ba seetlu ko bu doon jëf rek kenn ki beru mu ëpp lu muy jëf ki ne ci mbooloo ma moom ci biir jàkka masalan wala ci biir mbooloo kenn kuy jullee ko ëpp ay effort yu muy def te moom moomu julli ci mbooloo ëpplee na ko 20 fukki ngëneel ak juróom-ñaar kon day mel ne foofu nit ñi daje ci biir daje nosu am fa loolu day ñor borom bi moo tax mu di ko santaane bu ñuy julli ànd ak ilimaan na ñëpp nekk ci ginnaaw ilimaan na ñëpp topp nekk ci ginnaaw ilimaan ci maana ak ci xis mooy imaam mooy jiitu ne ci kanam sàpp yëpp ne ci ginnaaw ku ne ci kanam ilimaan mbaa nga tolloog moom ci lu dul ngànt def nga lu ñu tere kon génn nga nos waaye nekk ci ginnaaw ilimaan ci maana mooy
looy def négal ba imaam daf ko ba noppi boo ko dàqoon wala nga gën koo manit boo ko defandoog moom wala nga njëkk ko koo def dañuy wax ne sa julli yàqu na fa loolu nosu la mooy lislaam mi ngi jàngale foofu ni mbir yëpp kon daa war a am aw tëriin lu mu mën a doon am ñu ko jiite am nuñ ko war a doxe bu dutoon loolu borom bi bu ko neexoon rek mu sant ñu julli kenn ku ne fexe ba julli noo jullee baax na mais dem leen ci jàkk ja bu ngeen demee ni ngeen nekk imaam ba mu ñëw néeg leen ba mu kabbar ngeen door a kabbar néeg leen ba mu rukkoo ngeen door a rukkoo néeg leen ba mu sëlmal ngeen door a sëlmal mboolem jëf yi muy def bu leen ko ci jiitu bu leen ko defandoog moom waaye nekk leen ba mu noppi loola mi ngi jàngale ne kon am na ko war a na ci kanam koo xam ne kenn waru koo jiitu waaye su defee ba noppi ñëpp dañu war a dem ñaari yëfa ngi fi liman de su ko jiitu waaye kenn du ruusaanu ñàkk koo topp loo ci def rek génn nga nos bi bittaali sa jëf ji du baax nunguwuñ nga njëkk kàbbar imaam waaye ilimaan duru ko ba noppi nga taxaw yow di xoole loolu ak nosu la wane boo xam ne kenn ku ne mën na koo jàng ci julli waaye julli gi nga xam ne juróomi yoon lay am ci bis yi mënta ñàkk buñ la ci jàngalee loolu mooy ña nga lay wax ne la boo génnee it sa dund gépp ci nosu gu mel noonu nga ko war a teg. jërëjëf Serigne Mbacke Abdourahmane leeral nga nosu leeral itam li ci suñu borom digle rawante ne ci julli bu dee julli nosu fan la tàmbalee. ñu tàmbali bu ñu ñëw ci jàkk yi daa santaane ñu def ay sàppe loolu nosu la ku dugg jàkk sàppe su njëkk si lañu war a defar ba mu jàkk bu feesee ñu door a sos sereen sàppe nosu googu ñu ngi ciy jàng ne adduna bépp noonu lay doxe ñu ngi ciy xame ci ne buñ ko respecté woon boo xante du am fenn comme ça bu ñu xëttee ndigal loolu mooy waral jafe-jafe di am gis ngeen yonente bi sallallahu alayhi wasallam daawut yam rek ci yamay sàppe daana sax léeg-léeg dugg ci biir sàppe yi balaa kàbbar di wax nit ñu sësale seen i mbagg boobu fi kenn bàyyi ab porof ndolo maanaam nos sàppe si ba mu tegu ci yoon loolu lépp am njàng la moo xam ne adduna ji bu ngeen génnee fii nga xam ne fi ngeen di jaamoo yàlla it seen dund gépp ci lu mel nii la war a tëdd loolu lañ ci war a déggee kon lislaam fonk na nosu ci ba feeñal ko ci julli ci anam goo xam ne da cay tëkkoo dañuy tere ku fekk sàppe yi jub ba noppi nga nekk di jaar ci seen biir di jéggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw minbaram di xutba wax nag nit ku mu seen muy jéggal sàppe yi mu ne ko toogal yaa ngi lor nit ñi ndax kuy xëtt nosu gi ñu santaane la lañ santaane woon mooy nga teel a ñëw sës ci sàppe yi boo ko defut demal ba fa sàppe yi am nga toog fa waaye bul jéggal kenn waaye ñu dégg ci ne nit ñi ci biir jàkka yi war nañoo nosu ba ku doon jéggal til bu dikkee doom fu mu toog bari na ci li waral loolu mooy ñàkk a sàmm nos bi nit dana ñëw sàppe su njëkk du fees mu sos seneen ñu dem a dem ba mel ne jàkka ji fees na te ca kanam kenn newu fa boobaa dana jur jéggat te jéggat dañ koy tere su boobaa ñi tax jéggat bi am nañ ca ay daan ndax ñoom itam sàmmanti wuñu nos bi kon lislaam nos ñor na ko ñor boo xam ne da cay tëkkoo di ci diggee sax na ne sàppe yi gën ci julli ci góor ñi mooy sàppe yu njëkk yi ku jiitu ci jàkk toog ci sàppe su njëkk ci ëpp tuyaaba ki ñëw ci sàppe sa ci daje ba sàppe yi nag kon foofu it ñu ngi diggee ci nosu di ci tëkkoo mboolem xeeti ponk lislaam yi it buñ ci delloo mbokk yi danañ gis ne nosu googu lu soxal la loo xam ne du rek dañuy dugg ci jàkk ji def ko fi suñu génnee mu jeex waaye lu war di wéy la foofu jullit ñi wala bokk Sénégalais yi lay wax sax isfaam ma waroon naa am nosu googu ñu leen sant ñuy nosu ci jàkka ji waroon na am jeexit ci seenu dund waaye dafa mel ne am nañ jafe-jafe ñun. am nañ jafe-jafe ñun suñ jafe-jafe moo di lan. jafe-jafe buuxante jàngoro yi buuxante jàngoro ji ne ci biir Sénégalais yi la ku amuk seetlu fépp fu mbooloo di daje mu leer ne buñ nosu woon ndiir su gàtt lañ fay wut ñëpp danañ ko am bu dee fu ñuy dugg la ñëpp danañ dugg bu dee fu ñuy génn ñëpp danañ génn waaye bëgg boo xamte dana tax ñu yàgg fa ci yàggiin woo xam ne jaaduwutoon dana jurit léeg-léeg nit ñàkk fa alalam wala nit gaañu ko
loolu ku amuk seetlu ci biir Sénégal yi da nga koy gis rawatina boo nekkee ak ñoom ak yeneeni xeet ñoo xam ne dañuy Sénégal te loolu daa mel ni julli mi da doon jàngal nit ñi nosoo ci sàppe yi ku ñëw toog buñ noppee ñu génne noona buñ ko respecté woon duñu bëgg boo xante waaye dafa mel ne loolu ci ñàkk noosu gi diñ war di bàyyi xel ci la bokk. yeneen xeeti jaamu yàlla yi boo duggoon ci asaka tey firnde dañ cey joxe mooy asaka bu réewum lislaam amee imaam am ki ñuy tuddee saa yi am ki yoon teg ci loxoom laaj asaka ku joxe asaka te ñëwoo sa asaka baxul loolu fi la noosu mën a yem maanaam mbir yi du rek nit ñi dañ koy defe ñu leen neexee yàlla leen sant joxe asaka ku am sa asaka war na ci waaye bu saa yi amee ku génne asaka te saa yi ñëwut bu dikkee sañ naa jëlaat asaka nga xam ne dañuy wax sax ne la donte am na ñaar ñetti at ñëwut dañ koy xaar loolu day firndeel ne lislaam da bëgg mbir yépp tegu ci ay loxo lu ci nekk ña ko war a yor ko bu def jotee ña ko war def ko ba bu ñuy seet di muhaasaba ñu mën a xam ñan lañu muhaasaba waaye bu mbiri jaxasoo waaye ju ne lu ko neex def wala saa yu ko neexee def su boobaa dana jafe nga mën a àtte nit ñi soo bëggee muhaasaba dana jafe ndax doo xam koy topp kon nosu am na solo ci diine ndax ponkam yi jëmmal na asaka moomu misaal la ci ne yi ci nos yëpp ci biir niñ koy doxee waaye bi ci gën a fës mooy bu saa yi amee kenn du génne asaka te ñëwul dañuy santaane it bu imaam amee dañuy bëgg nga jox ko ilimaan mu séddale ko waaye du ne yow yaay génne si asaka toog fi nga toog di ko joxe sa bopp la gën du loolu kon nosu moo gën ñàkk nosu loolu yi dañ koy dégg ci loolu ci foofu nosu moo gën ñàkk nosu leeral nga ci biir waxtaan wi ne nosu feeñ na ci asaka ndax nosu ni mu feeñ ci asaka feeñ na ci weeru koor nosu da ciy feeñ bu baax a baax ñu ñëpp suñu borom diggante bi mu bëgg ñu woor ko mënoon naa wut rek ay minute ne nañu woor nangami minute wala nañu woor nangami waxtu waaye da ko nos ba am na waxtu woo xam ne bu jotee na ñëpp jàpp am na waxtu woo xam ne bu jotee na ñëpp dog bu waxtu jàpp jotee ku jàpput continuer di xewlu amutoo koor bu dog jotee ku dogut wéy jàpp sa koor xëtt nga sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu it nañuy jàngal ne mbir yi day am fu muy tàmbulee am fu muy yem ñëpp di ci war a tënk du rek nu la neex dafe wala foo la neex dafe da am fu muy tàmbulee am fu muy yem loolu am nosu la boo xam ne ci biir koor mën nañ ko cee jàng mën nañ ko jàng ci aj màkka it misaal bi ñu ci jox rek mooy bu ñuy wër kaaba gi lu tax ñu lay wax ne na nga tàmbulee barab sàngam wëree ko nii nee na noo ko wëree lu dul noona du baax njariñ daal di feeñ ay millions nit ci benn bis ñooy wër kaaba gi nosu rek a tax ñoom ñëpp ñu mën a wër kaaba gi def seeni farata te kenn du gaañu kenn du yàqal sa morom ñii dem Makka ñëpp gis nañ tawaaful ifaada ñi koy defandoo kenn xamu nuñ toll waaye nosu giñ nosu bokk fu ñu tàmbalee bokk fu ñu jëm tax na la muy xat-xat ñëpp danañ matal seen farata balaa jant bi soo ñaaree te kenn du gaañ tasawaru léegi nañ jeneer ne bu fekkoon te ne nu waay wëre baax na bu baax mën naa wax ne genn wàllu nit ña seen farata du mat kon nosu baax na ndax dana yombal ab liggéey dañuy wax ne nosu bokk na ci ay njariñam day tax nga mën a gaaw àgg fa nga jëm bi aqalli jahdin wa bi aqalli waqtin waaye maa akthari natijatin li ngay coono yi ngay daj ngir sottal li nga bëgg a sottal noosu dana tax coono bu wàññi waxtu wi nga waroon a def ngir sottal loola noosu dana tax waxtu ba gën a gàtt nga am lu des nga mën koo jëme feneen meññet ba nga doon séenu ci jëf ji noosu dana tax meññet ma yokk ngay séenu juróom noosu mën naa tax nga am ci juróom-ñaar wala fukk kon am na njariñ ci buñ ci tënkoo ndax danañu yombalal sakkanalal ñu li ñuy wut
sakkan na lañu suñu waxtu waaye gën a néewal suñuy coono ba tey boo demoon ci jihaad fekk ne lislaam yi dafay santaane nosu ana lu tax bu imaam ne diw xam nga li nga xam mooy jihaad atteem ci lislaam fardu kifaaya la waaye ku imaam désigné tànn la day nekk fardu ayni ci yow loolu nosoo ko waral imaam a am sañ-sañ kon moo jiite moo xam ñi lenn lu nekk ña ko man sañ naa jekki-jekki wutlal am nos ne leen yéen ñi def leen nangam kenn du ko sañ xëtëj lu tax borom bi di wax naan yàlla bëgg na ñi nga xam ne yuqaatiluna fi sabilillah waaye nekk benn sat mel ne bunyaan marsuus mooy yàlla bëgg na ñuy jihaad te nosu ka annahum bunyaanun marsuus mooy yàlla bëgg na ko nosu loolu rek lañ mën a dégg ne luñ ci def ci àdduna ndekke suñu borom daa bëgg mu tegu ci nosu ndax ci la njariñ lay ëpp ci la coono yi gën a néewe ci la waxtu yi gën a lëwe waaye ci la mbir yi gën a jaare ci yoon kon solo boobu mën nañu wax ne nosu am na ko ci lislaam kon manhaj islaam yi dañuy wax ne asaas bi mu laltaay mën nañu wax ne nosu la lu mu fi santaan lu ne rek da ko wutal am nos boo xam ne ci la bëgg nit ñi di ko ci tënk ku génn nos bi ami daan benn def nga lu ñu tere wala xañ nga sa bopp aw yiw ku génn nos bi rek dugg nga foofu ku génn ci nosu xañ nga sa bopp aw yiw leer la nga ci biir waxtaan wi nosu ni mu amee njëriñ ci asaka nosu ni mu amee njëriñ ci julli li jëm ci wàllu jaxasoog nit ñi ndax islaam bàyyi na ci xel nosu lu jëm ci wàllu jaxasoog nit ñi lislaam it da cee bàyyi xel nosu li ñuy tudde an nizaamul ijtimaai fi lislaam nosu am na ci solo lool mi ngi tàmbalee ci ne mbir yi lu mu bari bari lu nit ñi dajaloo ci barab na am ay responsable yu jiitu ñoo xam ne bu ñuy laaj ñoom la ñuy laaj mooy mbir mi day am jiit diini nanguwul nit koo xam ne amul jiit yaa ayyuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasulahu wa ulil amri minkum dañ koy dégg ne kon faw war naa am koy ne ci sa kanam mu nekk sa njiit am mbooloo duñ ànd mukk te amul ku jiite faw nit ki ab bu dee jullit am kum jël def ko kilifaam mooy nos mbiram ci mbirum kooka bu diglee mu def bu teree bàyyi su wootee mu wuy ñàkk koo def day xañe aw yiw dana tax nit ki yor melokaan woo xam ne du melokaanu jullit yonent bi islaam moo wax ne ku faatu te sa doq bayanewu ci tànnoo kilifa ku sa wuta sa bopp kilifa ci ak ceddo nga faatu man maata walaysa fi unuqihi bay'a maata miitatan jaahiliya loolu day firi ne nit faw dañoo soxla nos ko nos nag ci am mbooloo mi ngi tàmbalee ci wun njiit am lu ko war am lu mu sañ ñam jiite it am lu leen war am lu ñu sañ ñu ànd di dox lu mat doxal mu ànd ko ñoom doxal ko su yedd jotee ñu yedd su gërëm jotee ñu gërëm su muhaasaba jotee ñu muhaasaba loolu mooy nosu loolu diine yi da ko santaane yonent bi alayhi salaam àgg ci di wax ne su ngeen amee njiit na ngeen ko topp ak nu njiit la mën a mel ak nu njiit la mën a mel atiu ismau wa atiu wa in istumila alaykum abdun habashi ka anna ra'sahu zabiba kiñ teg ci seen kanam lu mu xeebu ci seen i bët lu mu doya di seen kanam bu diglee daf leen bu teree ba leen maanaam nosu leen ak ku leen mën a jiite nosu leen àgg na ci yonent bi alayhi salaam wax ne bu ñetti nit àndoon ci tukki nañu jël kenn ka daf ko njiit mu nekk kilifa yoon wa maanaam ba ci ay nit ñu ay jullit yu ànd di dox lislaam nanguwul ñu ànd di dox te kenn du kilifa faw na am kenn ku jiitu koo xam ne bu digle jotee mooy digle bu tere jotee mooy tere nga xam ne ñetti nit ñu ànd di dox rek lislaam day bëgg ñu nos ko ba boo ñëwoon soxla leen dañ lay joxañ ne la kii kilifa gaa nga ne looy wax ko boo jëflante la moom loolu day firi ne nos war na am waaye naka moom mbooloo mu àndi dem kenn jiitiwut kenn
soo bëggee wax koo jot mën ngaa wax ak moom la nga wax mën naa fasu mën naa bañ a fasu foofu daanaka dara lu ñuy lijjanti lu lijjanti bi du am kon bu nosu amut mënee suta lijjanti ñaareelu lijjanti moo tax ñi santaane buñ ay nit àndee nañ jël kenn ko def ko amir mu jiite yoon wa mu julli jotee mu soññee lu mat a def mu soññee ci ñu def ko luñ mat a tere lu mat a tere ñu tere ko ba ñuy gis xadis bi yonent bi alayhi salaam di wax war nañ caa dégg baax nosu dañuy wax ne maa ngi leen di dénk ragal yàlla ak as-sam wa taa maa ngi leen di dénk ragal yàlla ak dégg ndigal ak di ko topp doonte dañoo jël ku ñàkk solo ci seeni bët teg ko ci seen kanam wax ne ku dund ci yéen dana gis ak wuute gu bari man dama jàpp ne wuute googu mën nañ caa dégg ne ku dund ci yéen dana gis désordre bu bari nosu gi amoon ma jaar fi jaarale ci samay saxaaba tënku leen ci yéen ku fi yàggkat da nga gis ak ñàkk nosu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira waaye su boobaa yéen tënku leen ci nosu gi alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i al-mahdiyyin ar-rashidin foofu mën nañ cee dégg ne li mu indi woon mooy lépp tegu ci yoon ñi ñëpp di am kilifa di déggal seeni kilifa daa wax ne buñ demee ba ca kanam du da ngeen ko ñàkk dana daj waaye su boobaa yéen bu leen ci génn bu amee ñu génn nosu bi ñu génn tënku ci ndigal ñu génn am ku leen yilif di leen digal ak tere ñu di ko topp su boobaa yéen na ngeen tënku ci loola ndax mooy sama sunna te it ci laa jaarale woon saxaaba yi ndax lu dul loolu bidaa la fa inna kulla muhdasa bidaa mën nañ caa dégg ne kon ñàkk a nosu ci diine bidaa la diine xamut jëf yu mbooloo mi def te amut ak buum gu ko nose amut ku ko jiite amut ku ñuy laaj amut ñu ñuy sant ñu war def bu fekkee mbooloo daje rek kenn yilifut kenn loola mën nañu ne bidaa la ci diine fa inna kulla muhdasatin bidaa da ci dugg ndax ci muhdasa yi la bokk jullit ñi daawuñ def lenn loo xam ne amut ku ko jiite bu ñuy laaj kooku la ñuy laaj kon nosu ñàkk a nosu bidaa la te wa kullu bidaatin dalaala loolu baax na ñu bàyyi ko xel ci yu mel nii ida kuntum thalathatan fa amiru ahadakum jiit firi na ne néew ak bari maanaam ñëpp soxla nosu mbooloo mi lu mu néew néew ak lu mu bari bari du tee soxla na ko nos ginnaaw ñett képp buñ àndoon nee na ngeen nosu wut ku leen jiite dañ ci dégg ne mépp mbooloo muy ànd di dund soxla nañ ñu nose leen nos boo xam ne ci la ñëpp yi tënku di ci jaar suñu bëggee fañ bëgg egg ñu àgg fa te duñu sonn coono bu leen di gaañ néew ak bari ñëpp soxla na nosu ngir buñ bëggee egg fan jëm te du ànd ak ab coono yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam fan la tënkan ak dundam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it ku amuk seetlu xam ne dundam yépp ci nosu la ko tënkoon mooy ki nga xam ne yàlla ko tànnal boppam dooleele ko ay xarbaax moom rek di boy noonu du nos dara lu mu bëgg a def rek daf ko mu jeex waaye daf ñu doon jàngal ne bu fi jógee dañoo war a tënku moo tax mu nosoon léppam mboolem li mu sottal ci wooteem bi ak nosu moo tax mu sotti misaal mi ñu ci joxe mooy xam ngeen ne gàddaayam ga lu rëy la woon koo xam ne da ngay woote say mbokk loo xam ne xamuñ ko ñu noonu la ñu néew doole ñu mbooloo mu néew wuy si la fexe mu ne ñu di ko naal ñu jox la ndigalul génnal dëkk bi te mu leer ne leen ñooñu nga seqal suñ la gisee mbaa ñu dab la doo génn dëkk bi ndax danañ jëf ci yow yonent bi nosu moo tax gàddaay ga sotti nosu teg lépp ci ay xalaat yu jub tënku ca moo tax gàddaay ga sotti firnde ba ci njëkk mooy xam ngeen li ñu sira nett li bi ñuy dem dafa bàyyi imam Ali yi ne ko na nga fanaan fi ma daan fanaan mu mel ne maa ngi fi loolu benn nga ci ñaareel ba tele ginnaawam li mu war a taxaw lépp ñu mën ko taxaw lépp ci nosu lay dugg ba doo dem nit ñi dëkkal la ko dëkkut mbaa ñu tuumaal la loo xam ne wut ci yow bi ci desit nosu ak mi ngi ci ba mu jógee jëm Madina jugul rek jawale yoon la loolu ak nosu la tënku ci mbir la ndax xam na ne ñim séqal danañ ko jéem a dab su jugoon départ wuti Madina faw ñu dab ko ci yoon wi waaye ci misaal Madina daa nekk ndeyjoor moom mu jóg jëm càmmoñ
fi mu doon làqu ci xaaru Xiraa yooyu ci wetu càmmoñ la nekk nga xam ne kon ñi koy topp nee lañ jëm laata muy jàpp wër nañ ba sonn jàpp ne kon jaarul yoon woowu ñu door a topp mu muy yoonam pexe yi mu defoon tànn Asma mu leen andil lu ñu lekk Amir ibnu Fuhayra yoroon gàttam yooyu nga xam ne moo daan def fuñ jaar mu jaarale fa jurga ba far seeni tànk waaye di leen andil meew ma ñuy xewloo Abdul Aziz Abi Bakrin nekkoon ci biir dëkk bi di luñtu xabaar yi loo Makka di wax bu guddee muy ko maanaam kon ku taxawaloon état bu mat sëkk li nga war a def nga wutal ko ay wasaa'il fa nga war jaar nga jaar ko loolu mooy nosu te moom la def moom sallallahu alayhi wasallam feeñalu fa xar baax juñ naan moo tax mu am ndam waaye ak nosu ci la tënku ba am li mu bëgg dem Madina te ay noonam kenn tëgg ko ci bët loolu day firi ne am na solo lool kon muy lu ñu war a bàyyi xel ñun ñëpp ci sunu dund gépp jihaad yi ñu naan def yëpp ci nos lan doon dajale saxaaba yi laaj leen xalaat ba kenn ko jox xalaat xam ngeen ne Xandaq bu nosu amutoon lislaam mënoon na faa des ñëpp dajaloo songandoo benn yoon lislaam fekk ko Madina nosoo tax ñu xalaat ba indi pexem jeer moo xam ne arab yi xamuñ ko woon dañoo ñëw rek yam ca seeni pexe daal di naax say loolu nosu la yow bëgg a wax ko fépp mooy kon diine ji lépp ci nosu la tegu yonent bi yàlla yónni woon sallallahu alayhi wa sallam joxoon ko dooley xar baaxit ba mu bëggee doxal diine ji dafa teg fee xar baax yi nosu ngir nit ñi mën a dox ndax xar baax du luy wéy kon nosal nit ñi ci aw yoon woo xam ne boo leen fi bàyyee it buñ tënkoo ca nos ba lépp luñ bëgg ba léegi danañ ko am loolu la ñu jàngal noonu la taxawoo diine loolu la ñu jàngal noonu la taxawale diine ji yoonu murit ci li ko Sëriñ Tuubaa sose yoonu murit bi sose it nag Sëriñ Tuubaa mi ko sos radiyallahu anhu doon sàmm ndonol yonente bi kon mënta génn ci xaaxida boobu diine ci nosu la taxaw yonente bi ci nosu la sottal lépp te diine mooy toolam bi mu yoroon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy jëwri na njum doon koy kon mënta ñàkk nos mbiram loolu moo tax it ku yittewoo woon ak nosu la Sëriñ Tuubaa ak ñàkk a nosu fekkiwu ko fenn du ko seetaan du toog ñu koy def du ànd fuñ ko def lu mës a woote ci ak nosu la ko woote lu mës a def ci ak nosu la ko tër ba am ci lam bëgg man nga ne majaal yi nga xam ne yëpp laal na ak dundam foo ci dem man faa joxe bind ci ne nosu soxaloon na ko ñoroon na ko Sëriñ Tuubaa nosu soxaloon na ko ñoroon na ko fan la tàmbalee ak nosoom tàmbalee ko ci fi mbiram tàmbalee mooy njàngale sëriñ bi moo gënoon a nos am njàngale li njàngale laaj lépp la teg door a woote nosu foofu la tàmbalee loo bëgg daa am ay jumtuwaay yu koy maye da ngay wut jumtuwaay ba mu yembu nga door koo tàmbali moo tax mu taalifi téere ndax jamono la joo xam ne booba ku bëgg xam-xam te taalifaloo njaboot gi ay téere xam-xam dañ leen joxe formé ay jàngalekat taxawal ay daara jàngale kon wut na manhaj bi ñu jàng ndax téere yi soxla yi fi formé na jàngalekat yi nga xam ne ñoo ko war a yor barab yi ñu ko war a defee it mu taxawal ko kon daal di woote daara samp daaram jàngale foofu la nosu tàmbalee ñu war caa dégg ne kon loolu moom itam ci la taxawal mbiram moo tax résultat yi mu am ci jàngale mu am ko ci mooy ñëwoon ci jamono joo xam ne nit ñaa ngi doon jàng waaye jeexiti jàng néewutoon ci seeni jëf yu bari ci ñoom mu indi njàngale moo xam ne nos na ko nos boo xam ne ba mu ca noppee la mu bëggoon ci ñi doon jàng am na mooy koo xam ne boo noppee ci moom ni nga bëggoon mu mel ni dana mel ni diine bëgg mu mel ni mel na ni li ñuy séenu ci moom bu ëllëgee dana ci mën a taxaw kon nosoon na am njàngam ba tax mu am loolu tarbiya bi mu doon defee lu mu tegoon ci yoon la ñi war a ànd ci ànd mi ngi ko tàmbale woon ci ku ñuy tarbiya di la defar doo ko bàyyi muy jaxasoo nit ñi fu ne mu dugg fa moom li mu njëkk a def mooy ber nit ñi mu doon yar da leen di ber foofu la ak nosoon tàmbalee duñ jaxasoo ku yarut benn ci biir yar bi it ñi ci tolloowu ci daraja dañ leen di xàjjale gis ngeen sëriñ
Mouhamadou Lamine Diop Dagana di nettali ci Irwa boobu sëriñ bi nekkee Jolof te bàyyi sëriñ Mbàkke Buso Touba ne ko ku ñëw sëriñ Mbàkke xool ba xam war na agsi foofa wala wala ba agsi kon organiser ñi muy jaxasool ak kenn ku ne foo toll. am na ñoo xam ne ci njàngum alxuraan képp lañ toll daaray alxuraan lañ leen di yóbbu ñu jàng alxuraan. am na koo xam ne jàng na alxuraan ba noppi wala boog la muy jël ci alxuraan jël na ko war a jàngi xam-xam amoon na daara ñu taxawal ngir ñu jàngale xam-xam. koo xam ne nag jàng sam xel ak nga noo xam ne nii nanguwut la mënta ñàkk lañ lay jàngal mu yóbbu la ci daaray tërbiya ja nga xam ne li nga waroon a xam da nga koy jëfe léegi. loolu lépp am nos la woon te ñooñu ñëpp kenn du jaxasoo morom ñi jàng alxuraan duñ jaxasoo ñu jàng xam-xam ndax bëgg ko ñu ihtimaaman ñi jàng xam-xam duñ jaxasoo ñi kër bee képp ñooñu ñi ci am soxna duñ jaxasoo ñi am ñi sampagut kër. loolu sëriñ bi ci tarbiyaam lu mu nosoon la ci anam googu ba tax meññet niñ gis ci ab yaram mu feeñ ñam doon defar ga mat lañ doon séenu ci ñoom ba mu noppee mu am. waaye saa bu nos manqué rek day feeñ ci yaram gis ngeen li ñu jàmbat lépp ci àdduna nit ñi ñu ngi leen di jàngal ñu ngi leen di xamal waaye ab yar la bu matut moo tax nosuwut ndax matut lu nosu day mat jaar fa mu war a jaar. lu nosu day mat jaar fa mu war a jaar ndax sëriñ bi ak nosoom feeñ na ci ay dëkkuwaayam. sëriñ bi nosoom feeñ na lool ci ay dëkkuwaayam. ku ne gis na ni mu doon dëkke du sañ ci ab dëkk da koy nos ba ña fa war a jaxasoo rek ñoo jaxasoo ñëpp xam nañ ne suufam si nga xam ne moom al ardul mubaaraka la ko tudde sañcoon fa ay kër turu Tuubaa daa not waaye ardul mubaaraka mooy suuf si mu sañ ci biir kër gu mu tuddee Daaru Salaam sañ fu mu tuddee Tuubaa sañ fu mu tuddee Daaru Rahmaan ak yeneeni tur ci loolu mu wax ci addu'a al kabir innaka xutta zimaami ila al ard allati xtartaha lii wala bokk suuf suñu tànn a bëgg wax sax al ardul muxtaara suuf su fi yàlla tànnal ci biir suuf soosu ci la Tuubaa nekk ci la Daaru Salaam nekk ci la Daaru Rahmaan nekk ci la Daarul Mannaan nekk ci la Daarul Alimul Xabir nekk ak daaru yooyu ñu santoon yëpp waaye bokkoon na ci ak nosoom kër yooyu kër gu ci nekk daa mel ni am na lu mu ko féeteeloon. am na ñoo xam ne su bëggee gisee ak ñoom foofu lay dem am na liggéey yoo xam ne su ko bëggee def fa la koy def fii fa lay li'tikaafe fii fa lay taxawale bu dee ramadan wala yenn kii fii fa lay gisee gan ñi nga xam ne gan diine lañ fii fa lay gisee gan ñi nga xam ne nit àdduna lañ loolu muy jëmi nosu. kon Sëriñ Tuubaa jàngal nañu nosu ci ak dundam ci ni mu doon dëkkee. Sëriñ Tuubaa jàngal nañu nosu ci ak dundam ci ni mu doon dëkkee nan la nose woon këram. waaye këram it ci taarix lay wax xawma ci ku nosoo ni sëriñ bi nose woon nos bu dëppug diine kër goo xam ne ci biir kër gi day am kër góor ña am kër jigéen ña am kër sëriñ bi kër dongo yi loolu jànguma ci histoire man fuñ ma say waxe ne am na ñeneen ñu ko doon def li ñu xamoon bu njëkk mooy boroom kër sax daawut am fu mu dëkk ay néeg la am ay soxnaam ñoo ami néeg boroom kër bi di wóor ci néeg yooyu sëriñ bi nag daa nos kër goo xam ne kër sëriñ bi kilifa gi day am ak keesam dongo yi ne ci kër gi am seenu kees njaboot gi am seenu kees jigéen ñi am seenu kees te ñëpp xam nañ ne ci yar ak jaxasoo ñooñu am na ci ñoo xam ne seenu jaxasoo daa war am fu mu yem loolu nos la nos aw dundiin ba kenn ku ne mën a dund sa diine te doo yàq sa morom loolu sëriñ bi jàngale na ko wan ñu ko ci ni mu doon dëkkee ci kër yi mu doon jagleel ñenn waaye biir kër gi it kees yi mu ko doon def kees gu ne mu dëkk fa ñenn kenn ku ne am loola war seeni jote am fu muy yem ku ci xëtt jote googa daane ca war danañ ko def ndax da nga xëtt nos bi te ku xëtt nos ku ne yaayoo nga ay daan kon foofu it sëriñ bi jàngale na fi lu rëy rëy jàngale na fi lu mat a bàyyi xel loo xam ne jamono yëpp lañ ko soxla. ku xëttu nosu yelloo nga ay daan sëriñ bi jàngal nañu
lu rëy rëy ci wàllu nosu loo xam ne waxtu ne din koy soxla ñu bëggan laa laaj itam ndax sëriñ bi wàllu jaxasoo gim doon jaxasoog nit ñi wutaloon na ko ay waxtu. ni mu doon jaxasoog nit ñi da ko wutaloon waxtu doonutoon koo xam ne saa boo ko soxlaa boo dëkkee gis ko ndax adduna wut la noonu doomu aadama dafa am ay yu ko war yoo xam ne soo ca dee nekk doo am nag jotu saa bu la ñuy soxlaa gis waaye nos nag nit ñi dañ laa war a soxla dañu war a ak si yow ndax da ngaa yor seen njëriñ kon suba la fa sëf mooy nosu am waxtu yoo xam ne ku bëgg a gis sëriñ bi te ngay ñëw buñ dee góor buñ dee jigéen waaye moom ci boppam it mu jagleel njabootu boppam ay waxtu yoo xam ne bu dikkee mu gisee ñii bu waxtu yi dikkee mu gisee ñii kon kenn ku ne la nga am ci moom mu la koy jox waaye ci kaw am nos boo xam ne kenn du loru moom itam la ko war def lépp dana koy def loolu sëriñ jàngale na ko kon jàngal nañu ne adduna ji dañ ko war a nos ku jaxase sa dund nosoo sa dara mën nañu wax ne jële woo ko ci sëriñ Tuubaa jële woo ko ci sëriñ Tuubaa naka noonu la nose woon yoon wépp xitma bi mu woote nit ñi ñuy jëf ngir yàlla di jëf ci jaami yàlla yi ngir yàlla da ko nosoon ci anam goo xam ne ñëpp a ciy bokk kon ñëpp a jariñu waaye kenn du ko féetewoo bàyyi kenn misaal mi ñu ci joxe mooy gis ngeen bi muy laaj sasi jumaa ji ne bopp bu ne 20 dërëm ak juróom-ñett te jamono yooyu am nag ñennat ci njabootam ñoo xam ne bu leen santoon liggéey ba ñoom ñëpp képp danañ fex ba def waaye jubluwutoon loolu da doon jàngale da doon organiser di nos mbooloo moo xam ne bu ëllëgee da leen fi bàyyi ñu am ay projet yu leen seen diine di laaj ñu war koo taxawal mu wan leen yoon woo xam ne ba àddina tukki buñ ci tënku woon nosu ca lépp luñ bëgg a sottal du taxaw mu ne bopp bu ne boobu ay millions la ci dajale woon ci jamono yooyu nga xam ne bu guerre mondiale déclaré si toon jumaa ji boobu lay am te bopp fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñett nga xam ne kon lu ni tuuti tuuti bu ko joxee bu rombee jumaa ji yëg ni alal la man loolu mooy wane nit boo ay mbooloo boo leen di nos bokk na ci li leen di gën a téye lañ bokk kenn ku ne yëg ne alal la man ci yëfa man ci li nga xam ne sa yëfa ngi ci lu mu tuuti tuuti doo ko woyofal waaye tey bu woote woon rek sant ko kenn am na ñu ne feneen ñoo xam ne dañuy yëg ne lu seen yëf diw ko tax la ñuy wax loolu njàng mu sëñ bi doon nos bu mu doon organiser yoon wi la boo xam ne waroon nañ di ko ci roy ñu wéy di ko ci roy ngir lépp mën a tegu ci yoon naka noonu jokkoo sëñ bi daf daan amoon ay relation yu dëgër ak ñeneen ñi waaye da ko nosoon gan ñi ko daan dikkal am na waxtu yoo xam ne am na barab yu mu leen dalal am na ñu mu leen booleel ñoo leen di taxaw am na waxtu yoo xam ne bu jotee ci lay ñëw di gisee ñoom di jëflante ak ñoom loolu ak nosu la goo xam ne yépp dañ ko soxla ndax dana yombal li war a am dana am te coono bi mën a juddu ci am ba ci sax ay taalifam ñun ñëpp xam nañ ne sëriñ bi ku nosoon taalifam la liggéeyal yonent bi la jaamu yàlla la waaye bañ na ko ba da ko nosoon wutal ko ay weer yi mu ci def lii weer yi mu ci def lii dégg ngeen muy wax naan salaatu sitta bi madhi sitta ak yeneen yu wax ci diggante weer sàngam da ci tagg yonent yi da ci julli ci yonent bi ak yu mel noonu yëpp am njàng la moo xam ne ñun lañ ci war a dégg mooy dundam jëpp noonu la ko nose woon amul lenn loo xam ne da ko doon def ñi rek te jubluwu ko kon lu nekk waajaloon na ko wutal ko waxtu bu jotee mu def ko jumtuwaayam laaje da koy waajalaale ndax nosu loolu la jëriñ lépp looy nos su jëf ko jotee day jàpp di ndax ba nga koy nos lam laaj lépp da nga ko bàyyi wale xel waaye boo nosu dara nag jëf day jot nga agsi dara du sotti ci misaal jataay bi ñu amal nii nosoy tax bagage yi ñu fi soxla ñu waajal ko xam ne soxla nañ ay rajo soxla nañ ay nangam soxla ay nangam yépp ñu mën ko waajal mu yem su waxtu wuñ ko soxla jotee ñu mën koo jariñoo waaye ku toogoon jekk-jekk rek ne waaw nañ waxtaan rek te waajaloo dara mooy dara du jàll adduna gi noonu la mel nos luñ fi nosut du jàpp ci adduna léeg-léeg sax nit nosu te du ko yëg nag nosu dana nekk la chonr yi waaye nañu xam ne fii lu fi jàpp
ak nosu moo tax mu jag. kon organisé wu mënta ñàkk bu kenn jàpp ne mbir yi day dox ci ay xar baax lépp dañuy bàyyi noonu rek lu mat a am dana am. sëriñ bi nga xam ne moo fi indi xéewal yooyu yëfama moom ci ak nosu la ko taxawal ñàkk a nosu ak nitoo digu la te sëriñ bi lépp daa sore woon ak nitoo digu. loolu yoon wi wala jullit ñi wala murid yi war nañ koy yëg ndax léeg-léeg da ngay seetlu ci seeni dund yu bari dañuy fàtte nosu boobu duñ programme dara day jékki-jékki yëfi ñëw rek bu ko defee ñu ne sëñ bi dana defar lekk bu agsee mu defar ko. sëriñ bi li mu doon defar da ko nosoon kon boo bëggee defar ci ronam nosol yow itam foofu la ñuy duggee kon xool nag ñun sunu yoon wi ñu nekk muy yoonu murid ginnaaw diine yi nosu la ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nosu la taxawal mbiram ginnaaw Sëriñ Tuubaa ku nosu ñoroon la. foofu sax benn boo fàtte bu am solo ci nosuk sëriñ bi mooy nosu yoon wi ba bëgg bu ëllëgee it mën a continuer. loolu moo waraloon mu indi fi seexal ñu bari ci ñun jàpp ne xéewal la te lii yenn gaa yi di wax ne taklif la gën a doon ci tashrif. seexal taklif la gën a doon ci tashrif. ku sëriñ bi defar ba mel ni mu bëgg ni diine bëgg mel ni mu boole la ak mbooloo teg la ci barab mooy dalaa sas ne la ni ma la def fexeel ba def ko ni ma la jox. loolu la woon rek ku ko def nag mën nga cay jële xew li bari waaye taklif la gën a doon ci nekk tashrif lañ lay terale mu nekk xew lay dikk. kon non soo taxoon ndax àggoon na ci mbooloo mi dëgg mëne ko noo xam ne bu nosu amutoon dana jafe ñëpp jaar yoon waaye léegi fu ne mu taal fa taal tabax fa daara teg fa sëriñ daara ne ku jóge barab sàngam boo dëkkee mën ngaa yam ci moom mooy ñëpp ñëw nañ ci moom ci agsiwuñ ci moom. loolu nosoo ko man nosu moo tax sëriñ bi ma ne ñëpp ñëw nañ ci moom ci agsiwuñ ci moom. kon nosu googu nag kuy wuyoo tëram wala nga bokk ci njabootam war naa doon sa yitte. yoon wi bàyyi te tabax ko ci nosu ndax yoonu diine la te diine nosu la yoon wi nosu war naa doon yitte. duñ wax nag ne nosu na wala nosuwut waaye dañuy wax ne yii mi bëgg a wax soxla nañ ci ak nosu. léegi nag nit ñi danañ xool ba xam am na ci wala amu ci bu ci amee alhamdulilah loolu lañ doon wut kon nañ ko sàmm bu ci amut ñun ñëpp war nañoo defi jéego ngir mu am ci. masuuliya la boo xam ne nag ñëpp ko bokk. tomb la boo xam ne ñun ñëpp am nañ ci aw sas bu jàpp mukk ne ñenn na ko féetewoo li ñuy wax nii am ñoo xam ne seen yoon néew ci ku bokk ci yoon bi rek am na loo ci war kon war na caa taxaw. yi ñuy bëgg a wax soxla nañ ci nosu bu ci amee alhamdulillah bu ci amut nu bokk ko wuti lii ñuy bëgg a wax it képp ku bokk ci yoon wi am na lu ci war. gannaaw leen nu cëraleen ci waxtu buur na dañ leen di jox dig daje insha allah ëllëg ci waxtu wi ngir nu mën a dugg ci tomb yi nga xam ne sëñ Mbàkke Abdourahmane war na ko leeral mu di lépp lu xam ne xeetu nosu la te yoon wi soxla ko nan lañ ci war a taxawe ba amee ñu gën ko sàmm bu ci amul itam ñu war ko wëti ngir nim ko waxee képp koo xam ne bokk nga ci yoon yi am na lu la ci war ngir lim leeral ci biir lépp sëriñ bi dëkkuwaayam ni mu doon jaxasoog nit ñi ni mu doon xàjjalee taalibe yi kenn ku ne la ci ab sëf cër loolu lépp ba ci mbindam mu leeral ne loolu lépp ak nosu la. kon incha allahu ñaareelu émission bi mooy mottali li nga xam ne moo jëm ci wàllu nosi kon ñu ngi leen di jox dig daje incha allah ëllëg ci waxtu wi ngir mottali li des ci waxtaan wi. di ñaan suñu borom defal na ci ak dégg ak ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. wa
جميع العابدين المخلصين واجعل جميع المخلصين زاهدين واجعل جميع الزاهدين ناسين واجعل جميع الناسين صادقين واجعل جميع الصادقين فائزين واغنى يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة واجعل لهم بنا هدى وخيرا وكفهم منا أذى وديا تمدلا ونقصان ولنا مكارم الأخلاق ما تاب من بلا سخاف ويزدي لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير واجعل قلوبنا على التوالد بلا تنازل ولا تحاسد ولا تحاسد ولا تدابر ولا تغافل ولا تنافر حتى نسير المسلمين خاسرين ومؤمنين مخلصين سالمين